أوحى الله تعالى إلى داود عليه السلام يا داود قل لبني إسرائيل من ترك صلاة واحدا لقي يوم القيامة وأنا عليه غضبان yàlla nee na yoon ci yàlla Daawuda waxal giit bani Israaïla képp ku dajeeg man bàyyi benn julli te tay ko danaa ko mere moo tax yoon ti dénkaane julli salaa salaam nee na man laqiya Allah wa mudayyil li salaati lam ya'ba illa bi shay'in min xasanaati képp ku dajeeg yàlla bàyyi julli loo defati yàlla xoolu ko loo defati lu baax baax lu am njariñ yàlla xoolatu ko man taraka salaata amdan bari'a min diinihi wala yusalli faqad kafara képp ku bàyyi julli te tay ko boo ne ci diine waa ji bokkit bokkoo ci diine ji moo la góor gi def ca xutba bi julli nag li ana salaata rek ala sabata ashyaa miftaax shi'aar nuur burhaan ruknu tahrim tahlil julli am na juróom-ñaari yëf am na caabi am na turki am na leer am na lay am na ponk am na orma am na yeewu ko ma dem juróomi yëf yeewoon la caabi turki leer lay ponk orma yeewu ko waaye di nga ma laaj caabi jawaay miftaaxuha الوضوء شعارها الأداء ونورها الركوع وبرهانها السجود وركنها تشهد وتحريمها تكبير وتحليلها تسبيح caabi julli mooy njàpp turki ba moo joxe ci waxtu leer ga mooy rukoo laywa mooy sujood ponk ba mooy taaya orbaal ga mooy kabbar yewiku ga mooy sabba ma dema gaañi Ibn Abbas nee na dañ ko ndax yàlla indi na julli ci alquran mu ne waaw fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tudiruuna wa araada bi xiina tumsuuna almagriba wal isha وإن تصبحون الفجر وبالعشاء العصر وإن تظهرون الظهر فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون بقى محمد دنك جلي يلا نينا فويل وانا تسكر فويل وانا خروي بربر كسفرة للمصلين نيل ويجلي الذين nga xam ni hum ñoom saahoona way sàggar lañu an salaatihim loo ko fi ne jamañ de bàyyi tisbaar ba tàkkusaan jot nga bëli ko timis di këpp-këppal wala bëli suba tisbaar tàkkusaan timis gee feyandoo ñëpp ñoo yaayal tëkkukat waaye waxul way jamaj ñëpp a koy def saahoona way sàggan an salaatihim ndax Muhammad juri na ñaari rakka salmal su lee di ni ko aqasata salaata am na seeta ya rasulallah da ngaa wàññi am da ngaa fàtte mu ne kullu dalika lam yaqa wàññi wuuma fàtte wuuma mu ne ko balee waaw tisbaa la ni julli te ñaari rakka ngay julli salmal kon am na lu am moo tax ba doo banque kullu jooju boole ko ci kullu yëtti kullu bun jun wa kullu jun bun wa maa baadu bun kun wa maa baadu jun bun te nee na kullu daalika lam yaqa yàlla ni sidna Jibril déeyal Muhammad nee ko na jógaaleb kabbar julli fu mu doge fa lañ koy fase indi ñaari rakka sujjóot ba'da salaam kon jamañ man la ñàkk kon kullu daalika lam yaqa am na lu am kon jamaj la kon nag moo tax Sidi Hadji Malick ba demee ca xuddatul aydeni mi nga waaqimu salaata na ngeen taxul julli juróom li annaha ruuxul iman mooy ruu ngëm
ولا تؤخروها بينكم يخ أما قرأ من الزمان وكان عليه السلام يصلي ولصدري أزيز كأزيز المرجل صلى الله عليه وسلم دانا جولي يديك الدنبا من بخ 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 بملك ودرقر بخ كتولي محمد دي جولي بدنا بان بخ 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 بملك ودرقر بخ فكونوا دانا على وجل لغا محمد تمنى جولي نك دنا باي بخ بجو ديغو دفني كو درقر بخ لا واي كون فكونا على وجل واي يجدون محمد ملوني محمد امانو دغلم جاكلين تي جامو يالا يي وقيل اوحى الله تعالى الى داود عليه السلام يا داود قل لبني اسرائيل من ترك صلاه واحدا لكن يوم القيامه وانا على غضبان يالا نينا يونت يالا داود وخال جي بني اسرائيل كيب كو داجك من باي بن جولي تا تاي كو دانا كو مéré motax yonti denkane julli sallallahu alayhi wasallam neena man laqiya allah wa mudayil salati lam ya'bai allah bi shay min hasanati kep ko dajak yalla bayyi julli lo defati yalla xoluko lo defati lu bax bax lu am njariñ yalla xolatu man taraka salata amdan bari'a min dinihi wala yusalli faqad kafara kep ko bayyi julli te tay ko boo ne ci diine waa ji bokkit bokkoo ci diine ji moom la góor gi def ca xutba bi julli nag li ana salaata rek ala sabata ashyaa miftaax shi'aar nuur burhaan ruknu tahrim tahlil julli am na juróom-ñaari yëf am na caabi am na turki am na leer am na lay am na ponk am na orma am na yeewu ko ma dem juróomi yëf yeeyoon la caabi turki leer lay ponk orma yeewu ko waaye da ngeen ma laaj caabi jawaay miftaaxuha al wuduu shi'aaruha al adaa'u wa nuuruha الركوع وبرهانها السجود وركنها تشهد وتحريمها تكبير وتحليلها تسبيح caabi julli mooy njàpp turki ba moo joxe ci waxtu leer ga mooy rukoo laywa mooy sujood ponk ba mooy taaya orbaal ga mooy kabbar yewiku ga mooy sabba ma dema gaañi Ibn Abbas nee na dañ ko ndax yàlla indi na julli ci alquran mu ne waaw fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tudiruuna wa araada bi xiina tumsuuna almagriba wal isha wa in tusbixuuna alfajra wa bi asha al asra wa in tudiruuna adduhra